waaye bokk yi am na yeneen wala beneen boo xam ne tuddeetuñ ko majlis waaye xadara rek lañ ko tudde moo gën a yaatu nag ndax xadara pays ku ne dana fa yóbbu lu nekk ku ne dana fa dem lu ne dem fa bu fekkee bi ma dëkk wax la nag muy majlis boo xam ne dañuy wër ka fa nekk tax faa ñëw ñépp kum tëralal jàll ci keneen léeg-léeg mu boole ñaar ba ñett benn téere tëralal loolu leen ko seet ka leen ci raw mu toppal leen ko loolu bëree tut ci ñi ñuy fekk de rawati nag nekk ca ba bu waxtu julli jotee mu ne fojjat jiite mbooloo ma delluwaat ca lam nekkoon loolu bëree tut kon nit ñi nañ seet bu baax a baax seeni majalis fa ñuy dem ak ña ñuy toogal gannaaw soppiku na tudd xadara léegi mooy pays man sax xadara ba ma ko daan dégg ca mag ña pays suñu borom ba lañ ko tudde woon waaye am na ñu ko sàcc li muy xereñ am na ñu ko sàcc tudde ko xadara ñoom itam ñu fay dajale ku nekk ak ñu nekk ak lu nekk diina nag waaraate la ak yeete ki neex a waar nag mooy kuñ ni yeebam na jar la mag waxoon ne kañ ñu booleeloon daf ñoo jàngal bañ ne ar mu yar no bañ na nër dolli nañ ca nag boo xam ne mën naa ànd ak ñoom ku jàng ba ne ar yaru ba ne nër faw mu yew ba ne jar ku yew nag moo neex a waar ndax dana am loolu du tuusañ dana xàmme lu muy ragal ak lu muy xeemeem ragal mbugalum suñu boroomam ëllëg ak xeemeem payuk suñu borom googu ëllëg suñu borom nag àdduna ci majalis yooyu wala majlis ba nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ak li gëm yàlla di àndal lépp bu ngeen fa dematee ci ab majlis bu leen fa yóbbaale ak rëy bu leen fa yóbbaale xel mu gàtt bu leen fa yóbbaale it ka ngeen fay fekk fu mu leen joxoñ rek ngeen jëm fa déedéet waaye nag jox leen cër ña ngeen fa dajeel ba buñ ne la sëñ bi toppal nee tuuti bul ca teg baat buñ ne te nga jóg demee ne doonte nee nga ne xamaara bañ dale ko wax it bul ca teg baat bu dee majlis la boo xam ne dañ fay joxe ay bind laa bëgg a wax nag yaa ayyuha alladina amanu ida qila lakum tafassaxu fi lmajlisi fafsaxu yafsaxi llahu lakum wa ida qila nshudu fanshudu yarfaci llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat kon ab jullit war naa yeew ba mën a tànn majalis yooyu nag bu weesoo bii ma jëkk a wax nga xam ne moom daara la dañ fay jàngale xam-xam di fa wan nit aw defiin wu koy dimbale ci jëflanteem ak digganteem ak moroomi jaamam ak digganteem ak boroomam fu mag di dem la boo fa masaan dem da nga fa fekk mag fekk fa ndaw da nga fa fekk ku bokk fu nekk sant wu ne daal la bëgg a wax ak ku ne diwu ko jur ku nekk da nga ko fa fekk ñu bokk di fa taataan ci kenn wala ci ñenn ñoo xam ne la ñuy def ca ñoom du weesu nu nit kiy def ba jariñu ci àdduna ak njariñ loolu buy dem àllaaxira man ko faa dawal mu fekk ko fa bàyyi ko fi it ñu di ko màndaa gannaaw kon boog ku ci yàlla dimbale ba mu tàmbali caa am bu muy jariñoo na fexe ba saa bu fay jóge mu ngoor lu bari yóbbaale ko am na ay melokaan ku fi yóbbaale jikko joo xam ne gënut na ko bàyyi ci bunt bi te fas yéene jël ci jikko yi nekk ci jotaay boobee bu fekkee ka koy joxe mooy ka ko war a joxe te mat ku sëkk danaa ñëw ci xadara waaye jataay bu mel ni bii sallallahu alayhi wa sallam daan tooge ak mag ñi ko wuutu gannaawam moo ma tax di gën a wax
di laaj ba xam mi ngi am ba tey waaw wala déet jataay boo xam ne dañu toog ba yàgg ñu ne waaw masala sàngam moom lu ci sariya wax tàmbalee laaj ba ca kaw loolu bu fekkee mi ngi am itam bëri wut de yóbbu fi barab masala di ko laaj duñ la may sànga wax dañ naan la ku nuyoo na dem ku nuyoo na gaaw topp ñeneen ñëw waaw ñeneen ñëw lu ñu fay def gannaaw kii moom gàgg na ci diine gàgg na ci ab jëflante bi diine santaane diggante mag moroomi jàmmam fu muy gàggante ko bu dul foofa kon bokk majaalis yi mat nay teey bu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam de nee na woon ku gëm ne yàlla ku am la moo fi jiitu moo fi ñëpp dañuy dem bàyyi ko fi mu neefi te du fi jóge mukk jurul kenn juru ko nuréwut ak kenn dara saa boo defee ci sam xel mu rëy ba ne nii la war a mel loolu loo xam la loo peeg la fi la tàmbalee yam fee du yàlla ku ko gëmee noonu gëm ne bis dina ñëw mu nat ji fi jaam ñi bu ko mbooloo dee ñëwal muy borom majlis ba kenn ku ci nekk na la yaatalal ay loxoom may la bëñ bu weex tàll xool la bët bu leer boo xam ne loo ko bëgg a laaj ci diine su fekkee nitug diine la mu mën la koo leeralal man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu kooku kañuy fekki moo tax muy wax waaye kay fekkee ji nag am na wàll moom itam mooy ne kott di déglu du def yitteem ci lu dul lam fay roote fas ko yéene yóbbu jariñoo ji ko ci ñi niy jariñoo am ndox liñ koy jariñoo naan tuuti la ca mook dunug nit ñoo ànd waaye da nga gis ku dem fi barab boo xam ne lii ma wax lañ fay joxe wala boog moom lañ fa war a joxe yitteem jëpp nekkul ci lu dul di filmer nit ñi moom jamono boobee koo koy wax moom la muy wax jëlu ko mi ngi seet ku mu war a cadré ci mbooloo mi ku mu war a jël ak ka topp ca moom ak ka yëkkati loxoom joxoñ ko boppam ngir bu génnee mu mën ko yeewi kooku ak dem ci yooyu majalis amul njariñ waaye bokk na ci sax bokkut sax ci mbañum rus dëgg-dëgg dem fi barab ñu fay joxe lu am njariñ loo xam ne njariñam àdduna lay tàmbalee jëm àllaaxira yitteelu ko lu may ma ngay xool ku mu war a filmer wala ku mu war a foto kese mooy da nga koy gis sax ci yenn jotaay yu ñuy def ci ay jumaa wala ay muhaadaraat li ñu tuddee conférence di ca wax tomb yu am maana yoo xam ne ñi ko xamoon da leen di fàttali ñi ko xamagutoon war caa jàng nga gis ko yore jukkeem di jàng kooku lu mu fa wuti wala ñu woote foo xam dañu ne déglu leen ñëpp yi déglu moom mu yore jukkeem di napp nga gis làmmiñu mi mel ne lu koy wax dara wala mel kurusam lu mu fa wuti te moo toog këram foofa dañu fay joxe te ginnaaw yurut lu mu joxe na toog ba ñu ñëw te bëggut a jël loolu sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu yaatuma joxe na ci bind daa mat sëkk ba amul lenn lu ab jullit di soxla ku ko ca fàttali wala ku ko ca soññi te mënoo ca ne yonent bi nee na su fekkee sa gëstu xaw naa xóot tuuti